alhamdulilah salaamaaleykum wa rahmatulah Chabib ñu ngi lay ndokkeel bu baax si bés bu ñëwoo muy journée de la fayda si turu mouvement Baye Point ngay élément Baye Point di taalibe Baye ñu gis ni journée bi danga ko tuddee Cheikh Ahmadou Bamba ñuy laaj la mooy sabab bi nga tuddee ko Cheikh Ahmadou Bamba en tant que taalibe Baye. bisimilah. macha allah maa ngi lay fay ne yow di wax waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu di nuyu bu baax mbooloo mi nga xam ne ñëw nañ tey fekk la seen bis bi di leen nuyu yéen tamit di nuyu élément Baye Point yëpp ñu jógee ci réew mi ak ñu jógee Gambie ak ñi nga xam ne macha allah ñu ngi ci biir Saalum yëpp ñëw teew ñu leen di nuyu waaw loolu dara waral ko lu muy wane ne Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu Baye mooy international wane ne it Baye Niass radiyallahu anhu dafa ñëw ngir dajale waaye ñëwul ngir xaajale maanaam Baye mooy markazul jaamia mooy markaz bi nga xam ne ci la yàlla dajee yëpp looloo tax sax ngay fekk ci ay jéegoom ak doxam yëpp muy wax ne man li ma tax a jóg mooy diine lislaam li ma tax a jóg mooy àdduna bi muy wax sax sama jubluwaay maanaam di wax mission am waxut ne sama taalibe yi waxut ne waa Sénégal waaye dafa wax ne wal ummatu xasdi fii imu an asuqo kon al umma bi mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy xeetam bi mooy ban xeet mooy xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon dama koo def ngir wane lenn ci njàngale Cheikh Ibrahima ne moom li ko tax a jóg mooy dajale lépp mu nekk benn dama koo def it ngir wane ne Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu amul benn wulli yàlla boo xam ne am na dara lu muy xeeb ci may gu la yàlla may wala dara lu muy tuutal ci yow maanaam ngir wane ne ku ngeen gis muy xeeb beneen tariqa moo xam muy tariqa tijaan yi la bokk te du taalibe Baay wala muy xeeb koo xam ne ci tariqa muridiya la bokk wala beneen tariqa kooku xamul mission Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu parce que Baye li ko tax a jóg mooy xeet wi la wal ummatu te itam nag yàlla dafa waxoon ci alquran ne Ibrahima umma la maanaam Ibrahima umma la mooy Ibrahima xeet la kon loolu njàngale wane ci njàngaleem Cheikh Ibrahima Niass moo ñu ko tax a def ñaareel bi ci tegee mooy dañoo gis ne Baye Niass téere bi mu njëkk taalif mu nekk ruhul adab téere bi ñaari bayti rek la ci indi yoo xam ne wuyu ko muy bayti bi nga xam ne mooy baytu Abdurahman ibn Akhdari muy borom Laxdari yi muy wali banni ihdaa wa ishrina sanna ma asratin maqbulatin mustazana ñaareelu bayit bi mooy bayit bu Cheikh Ahmadou Bamba woy mooy walay su yuksabu sawaadul jismu baladatul faka wa suul fahmi maanaam ak ñuulaayu nit du tax mu feeñal ak ñàkk xelam bayit boobu Cheikh Ahmadou Bamba moo ko woy te it bi muy tudd Sëñ Tuubaa boobu dafa wax ne qadimu taaha al amjadi xadimu taha ahmadu al amjadi tuddee na ko xadimu taha tuddee na ko ahmad tuddee na ko al amjad mooy ki gën a tedd kon loolu li muy firnde mooy moom Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu amoon na cofeel ci Cheikh Ahmadou Bamba loolu firndeel na ko ñetteel bi mooy gis nañ ne Cheikh Moussa Ka mi daan topp Serigne Touba daan ko wëy bi mu indoog Cheikh Ibrahima benn yendu dafa gis ci Cheikh Ibrahima jikko yoo xam ne dafa mel ni Cheikh Moussa Ka mosta gis lu mel noonu looloo tax sax wax na ci wax ji mu doon wax Baye ne amaana kuy taalif di xaddamal amaana kuy xaddamal di taalif koy buñ del si waatoon maanaam nekk ndongool yër kaasiwul albaat rek dañuy nekk ndongool Sidi Barham bëri na koo xam ne mu ngi xaddamal def ay mu xaddam ay nit mu ne waaye fekk moom loolu muy def sax taxul mu dëggu baaraami Barham daan na wax ne mu ne Baye Niass fóode yii fi nekk kenn du liwaatoog Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ndax Baye mooy Sanusi moo raw Sanusi fi ilmi tasawuf moo raw Junayd fi ilmi tasawuf raw Nu'man fil fardi moo raw imaamu Junayd ci xam-xamu tasawuf te imaamu Junayd moom lañ ko tuddee imaamu tasawuf kon Baye Niass moomu loolu ñett yooyu tax na ma tuddee ko koy wala ñeent yooyu juróomeel bi mooy man suma néeg ndey bi mooy suma wàll suma yaay bi ma jur nga xam ne yaayam ki ko jur muy Njaga Kura ñooñu nga xam ne ñooy ndaween yi nga xam ne ñoo nekk Daaru Loyen ak Mbàkku Loyen ñooñu ay taalibi Sëriñ Tuubaa lañ bi ci tegee mooy suma baay Aada Yaasin mi ko jur
maamam Jara Sañaan moomu àndale Seynabou Bousso ku doon denc te àndale Seynabou Bousso moom doom la ci Seynabou Bousso te Seynabou Bousso ak maam Jaara Bousso ñoo bokk benn waay kon man damaa bokk ci famille bi kon looloo tax ma tuddee ko Serigne Touba ngir wane ne ñun taalibi Cheikh Ibrahima yi nag maanaam am nañ may goo xam ne muy Cheikh Ibrahima amul benn may ci àdduna bu ñu tiital waaye may bu ñu gis borom am rek yéene nañ ko mu yokk ko ñu bëgg taalibe Baye ak ñëpp àdduna bi rawatina tund yi ma nekk di Saalum ñëpp xam ne Baye Niass ñëw ngir xaajale waaye dafa ñëw ngir dajale lii moo tax ñu tuddee ko bis. alhamdulilah jërëjëf kon Cheikh bi leer na question yi laajuñu koon dara lu dul comme polémique yi doon xew si entre kër diine yi loolu mu mën a dakk loolu rek lañ ko loo taxoon ñu laaj ko kon ñoo ngi leen ndokkee bu baax si leeral di la laaj ba si di la wax ba si kanam incha allah ñu ñëwaat ak yéen si beneen interview jërëjëf.